dal leen ak jàmm may leen ma nopp ma wax leen li gaal gi ab tey ëttub yéenekaay yu bëri yi yàbbi jëmale ko ci xeex bu métti bu amoon foofu la ci Ziguinchor ginnaaw bi nga xam ne ay jàppante ak teesante amoon na ci ñu bootu ci Ousmane Sonko ak kii di Doudou Ka mi jiite aéroport international bu Ndakaaru loolu nag indi coow lu rëy yéenekaay bi di Sud Quotidien ubbi ci xët bu yaatu dem ba Ziguinchor fekk fa Ousmane Sonko mu joxoñu baaraam tuuma kii di Doudou Ka waaye tamit di ñaawlu taxawaayu police sénégalaise bi di leen xamal ni amoo leen benn professionnalisme ndax parparloo gi ngeen di def ak lu mënti am rek war ngeen tëddee njaaxaanaay te yoonal la moom mii di Ousmane Sonko nag yekk na lu mel ni xamee kii di Doudou Ka nee na ko nag duma sa moroom te duma sa nawle ci géewu politique bile fi mu nekk nii nag man ngay diirante mbagg waaye man nag tollawu maag yow mbagg dépassé naa la bu yàgg am na nag ay nervi yoo xam ne jëlee nañ leen foofu la ci Ndakaaru indi leen fii ci Ziguinchor ngir ñu ñuy xoqatal ak xëbal waaye nag ma ngay artu parents ñooñee nag di leen xamal ne leen li ni mel nag bu fi amaatee dina ñaaw loolu Vox Populi di waxtaanee kii di Ousmane Sonko yëkkati ne ay kàddu jëmale ko ci kii di Doudou Ka di xam ne ni moom rek moo yëkkati fitna bii yëpp ma ngay ñaawlu ak a naqarlu bu baax a baax violence yi nga xam ne nag amal nañ ko foofu la ci Ziguinchor ba tey Ousmane Sonko mi ngi leen di dànkaafu di leen xamal ni xalaatu lu bàyyi benn yoon waa Ziguinchor ginnaaw ndax ñaari at a ngi nii rek moom moo fay gagné te président Macky Sall nag ba yeboo moo xam ni nguuram jeex na ba tey yéenekaay bi di jox kàddu kii di Doudou Ka muy tontu ak weddi li Ousmane Sonko wax lépp nee na nag Ousmane Sonko mile moom mooy ngan loolu di rëy lu di jaar ci buntu këram di ko provoqué li ne mel nag dootu ko defati ndax lim ci jëlee moom wex na ko xaat moom Ousmane Sonko di ko tontu ci yéenekaay bi di l'info di ko avertir ni ko li xew moom dootu fi amati te jàppal ni xale bu ndaw nga ci sama kanam duma sa moroom li jënti wu ma la sax ki nga jël nag def ko bàyyi ci géewa politique bi mooy njiita réew mi Macky Sall ban kooku laa tollool mbagg cëy lii doole doxul jàmm yëral la tribune séedati fa kii di Ousmane Sonko mu contre attaqué Doudou Ka mu indi ay tëkku yekk na fa nag lu mel ni xamee kii di Doudou Ka réew mi quotidien ñu xool réew mi quotidien gis fa nataalub Ousmane Sonko ak Doudou Ka mu firndeel ni ñoom ñaar nag seen xeex bi jeexagul ndax kenn ku nekk yaa ngi wax sa morom di tontu coow li ne kurkuraalal fi na rek daal di yeewu yéenekaay bi di critique moomu ci wàllup fi na boobee la xëyee ndax gis na fi mu nekk ni nag élection locale yi ñu dënba la war nañoo seral wax ji te noppi def tekki tekkaara la daal di teey ndax jàmm mën a am ndax fi mu nekk nii lu ñu gis mooy ni ñu ko dooree dalul xel ay dagg sante ay tëkkuwaat waaye ay xasante rek lañ ci gis te li ni mel nag ñaaw na loolu yéenekaay bi di wax ni imaam yi sax fi mu nekk nii ñi nga yëkkati seen kàddu di wax ne rek nañu defaat tekk ak teey ak dal ndax jàmm rek moom moo fi mën a am maam daan na wax naan ku ne tekk wan la yoon waaye bëreet du la yóbbu fenn cëy lii nañu tey rek ñu xuus jàll ci yéenekaay bi di le mandat xëy élection locale yooyu samp ci ab laaj yi ne ndax Mame Mbaye Niang la ñu fas yéene def candidat ci élection locale yi ñu dëj ba la fii ci Ndakaaru yéenekaay bi di Grand Place dem ba Kër Massar Nord ndax ki nga xam ni moom mooy Aminata Assome Diatta la ñu bëgg a def candidat yéenekaay bi di ñu xamal ne am na lu tollook juróom fukk ak ñeenti délégué de quartier ak tamit fukk ak juróom ñeenti bàjjini gox yoo xam ne nag samp nañ seen lënd ngir jàppale Assome Diatta mile ñu xool Direct News muy wax ci élection locale yi ndax ca Fatick Matar Ba fës na fa lool yëkkati na sax ay kaddu ci ñi nga xam ne nag dañu koy ŋàññi ci diwaan boobee moom nag wax na ay dëggam yu leer naa ngi ndax nee na ñiy fa nekk di mbele di coow bu Fatick amee ay jafe-jafe ñoom ñëpp ay noppi moom rek moom mooy génn ba tax na nag nañu ko xaar ci élection locale yi ñuy dëj ba la ndax moom dina ci am ndam yëral yéenekaay bi di Les Échos muy waxtaanee kii di Bara Gaye daal dinay xam ne nag foofu lee ca yëmbal ndox moom kott moom dong moom kese moom képp moom rek moom moo fa mën a am ndam ndax def na fa ay réalisation ay liggéey yoo xam ne nag ñoom ñëpp ràññee nañu ko fa amatul nag lenn lu muy tiit maa moom mu koy ragal te dina am ay résultats yu baax a baax fii ci diwaanu yëmbal mën a goo gis yow a da koo dàkk xoolal L'Observateur mu samp ab laaj ci ne lan mooy communication gouvernementale ndax dañoo gis ne doxaluñu yenn autorités yi si ni ñuy waxee jaaduwul lu ñu wax tey rek daal di koy coppi mu mel ni nag waxtaan bi ñu war a amala ci diggante askan wi dafa sooxee loolu lu ñu ciy xaar moom ba léegi gisaguñ ko kii di Yakham Mbaye moom di wax ni képp kuy ŋàññ maa ngay attaqué maa ngay tëkk wala ngay dirante mbagg kii te njiite réew mi Macky Sall moom nag dina ko diggaaleeg yow ba mu saf sàpp la dépêche indi signature convention collective nationale bi am ci diggante ñi yëngatu ci wàllu routier d'hydrocarbures te loolu nag nekk liggéey boo xam ne directeur général du travail Karim Cissé moo ko daal di amal ngir yokk doole plan national renforcement dialogue social ñu wax see def ay négociations yu bëree bëri Le Soleil moom di ñoo xamal ni mbas mii di Covid-19 dellu na gannaaw bu baax a baax di firndeer nag réewum Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne fi mu nekk ni amatuñu jafe-jafe ci wopp bu coronavirus bile yéenekaay bi di Libération moom mu ñëwaat ci docteur bi doon yokkalaate wang ak ginnaaw ki nga xam ne nag dafay defar ay daaguwaale ak tooguwaale di wax ni topp nañ l'enquête bi xam fi mu jaar yëpp moom moomee di patron bi nga
xam ne nag Awa Dem Sow la tudd ñu koy woowee Dieyna ñoom ñëpp nag jàpp nañ leen yóbbu leen rëbës ne leen fa ràpp tëcc. xibaar yi nag dañu koy ndar keppee ak yéenekaay bi di l'Observateur mu wax ci mbir mu tiis naqari ñëpp ndax foofu la ci clinique Madeleine nga xam ni daal ab liir bu tooy xepp judduwaale feebar bi ñuy wax jaunisse ñu daal di koy dugal ci rayon UV puis daal di ko fay fàtte liir boobee nag ab jigéen la dafa mujjee ñàkk bakkanam ndax dafa am ay lakk-lakk yu métti ci yaramam am ak fiis yi loolu nag nekk lu métti loolu ba tax na clinique boobee dañ ko daal di tëj ràpp waaye kii di infirmier bi rek moo dañu koy daal di yóbbu daal di koy tëj ndax ab sàggana mënul weesu lii ci Sénégal sunu gaal gile lu nekk lay yeb nañu ñaan yàlla rek muy yebbi te bañ a këppu ba suba jàmm